بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. نجي البردة المديح وإمام محمد البشري رضي الله عنه مي بردو بركة تي إمام محمد البشري بي كو سنو زرين دان رفراسو ديكو باي قل تلو بري بي دان وغن أساجل بالأمداح كل قديم وقلد غير القلق كل يتيم وكعب وحسان ونجل رواحة ويوسف وبصير غير قديم. نغيتي تيرو غناو فصل ونجكي نوبي نغيتي فصل كنيارل ويغا خامني دا فاي وتنديكولو من هوا النفس ci baneku bakkan te bakkan nag yaram yi bind nañ ci wax nañ ci lu bari. Imam Muhammad Bushiri fasal ñaaril wi ngi la ci jàngal ak wëttandikuloo bànneexu bakkan te dooleek bakkan benn kenn rek la am te mooy bànneex. noonu la ko alama yu waxee anna quwwata nafs yu'amdatu wahida al hawa faqat. boo dogee li nga xam ne mooy bànneex nag bakkan wi da nga ko gañe. bakkan nag dafa am ay maratib martaba yooyu alama yu wax nañ te alquran yaxal na ko. maratibu nafs juróom-ñaar la. bakkan wu njëkk wi mooy an nafs ammaara bi suu mooy bakkan wi nga xam ne dafay digalaa koon nit ki ak mooy ak ñaawteef te bakkan woowu nag day imam Muhammad al-Bushiri di waxat fa inna amarati bi suui fattaaza min jahliha bi nazir shaybi wal harami. waaye ñaareel bakkan wi mooy bakkanuk an nafs lawwama mooy bakkan woo xam ne daf lay yedd rek alu te nga def nangam te comme loo digalee ba noppi nag daf lay yedd rek. te teelu bakkan wi mooy bakkanu al nafsu mutmaina mooy bakkan wu dal wi. ñeenteelu bakkan wi mooy an nafsu radiya mooy bakkan wadaguñ gërëm. juróomeelu bakkan wi an nafsul mardiya mooy bakkan woo xam ne wuñ gërëm la. juróom benneel wi mooy an nafsu zakiya mooy bakkan wu selli wi. waaye juróom ñaareel wi mooy an nafsul kamila te bakkan woowu at tahira al mulhima mooy bakkan bu laab wi te yana yàlla wërsëgal ci woowu la bakkan bi man ni wa karami. te nufus yooyu yëpp nag alquran yaxal na nafsu bu njëkk wi alquran mu ngi wax ni wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratu bi suu illa ma rahima rabbi. nafsu ñaareel wi alquran yaxal na ko wala uqsimu bi nafsi lawwama. ñetteelug nafsu wi alquran yaxal na ko yaa ayyatuha nafsul mutma'inna. nafsu ñeenteel wi alquran yaxal na ko irji'i ila rabbiki radiyatan ba lay ba jeex. waaye juróomeel wi bakkan wa mooy bakkan wi nga xam ne alquran yaxal na ko radiyatan mardiya. juróom benneel bakkan wi mooy nafsu zakiya alquran yaxal na ko qad aflaha man zakkaha. waaye juróom ñaareel bakkan wi mooy bakkan wu mat wi te yana ñëkk yàlla wërsëgal. bakkan woowu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na jihaad yu jógee ko ci jihaad bi min raja'na min al jihaad asghar ila jihaad al akbar. saaba yi jommi nañ jihaad ak jël ak fett ak jaase di rayante di jamante yonent ne jógee ko nañ ci jihaad wu ndaw wi ñu jëm ci jihaad wu mag wi. loolu kuñ ko wax ne war nga laaj wan jihaadu mooy jihaadu mag wi. qaalu saxaabi ne wamal jihaadu akbar ya rasulallah yow ndaw ak yàlla wi lan mooy jihaad wu mag wi. mi ne jihaadu mooy jihaad fi nufus ci bakkan yi mooy ñu jihaad ci bakkan yëpp mooy juróom-ñaari bakkan yëpp nga jihaad si ba noppi. xataa nag boo bàyyi xel sax sànnik jamra iblis juróom-ñaari xeer lañ koy jam ñu naa iblis la. waaye ki ñuy sànni ne mooy bakkan yi rek dañ la sànniloo rayel bakkan wu njëkk wi muy amaaratu bi suu rayel ñaareel bakkan wi ba yegg ci bakkan ak juróom ñaareelu muy nafsul kaamila
moom lañ la reyloo rek mooy jihaadu akbar te yonent bi daan na wax ne inna fil jasadi mudxa ida salahat salaha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb imaamul Muhammad al-Bushayri mu ngi may tëndikuloo ci bànneexu bakkan mina fa inna amarati naka bakkan mu may digal bi suu ci ñaaw téef mi an nafsu amara bi suu ina ma taaza waarwut bi nazir shay bi danga koy taqdim muy ci xëbal ak gaamum béjjaaw la wala xarami ak xëbal gaamum màgget la naka bakkan mi may digal ci ñaawteef daal waarwut ci xëbal gaamum bi waarwut ci xëbal ak gaam béjjaaw la ak xëbal ak gaamum màgget la te màgget ak béjjaaw saa su ñëwee ci doomi aadama mu ngi koy xëbal di ko waar di ko bàyyiloo xel ne ko bàyyil xel mi ne waaye nag bakkan mu may digal ñaawteef moom waarwut ci ñoo ko lu tax imaam Muhammad al-Bushayri min jahliya ngir ak réer gi mu réer moo tax waaru wala aadat taqadawut moom bakkan woowu min al fi'li ci jëf al jamil wu rafet gira dayfin ngir berneel ko gan bi nga xam ne alam ma góog wàcc na bi rasi bopp sama te gan googu nag xayru muxtasimin déet muy aji xeres du gan goo xam ne dafay ñëw rek dellu waaye bakkan wi ma digal du ñaaw daal moom daal xadawut benn jëf ju rafet ngir berneel ko gan gaa mu wàcc na sama bopp te mooy béjjaaw wi te gan googu nag du xeres mukk naan damay toog dellu du ko def imaam Muhammad Bushayri law kuntu ma nekkoon aalam di xam ni an nii naka man maa waqiru du ma ko wak ba bu ma defee ñaaw téef ñu naan xoolal paawa xoolal magam jëmm ji di def ñaaw téef mi naa kon katantu ma nëbbu sirran mbot badaa goog feeñ na lii ñeel ma minu ci moom bil katami ci fuddan u ñu wax katam al katam mi ngi ko alaana mooy fuddanul katam mi naa kon ma fuddan ko rek ba kenn du xam ne mukk na béjjaaw yi wàcc na sama bopp ba duñ ma wax na paawa ngoog mi ne law kuntu bu ma nekkoon aalam di xam an nii nekk man waaw waqiru du ma ko wekk mi naa kon katamtu ma nëbb sirran mboot badaagu feeñ na li ñeel ma mi ni ci moom bil katam ci cuub ak fuddana katam imaam Muhammad Bushayri yi mu ngi ci burda wile ci faslu ñaareel wi yow muy mutaabaa waaye ci fi taxdir min hawa nafs ci wëttandikuloo bànneexu bakkan bi te wax naa la dooleeg bakkan daal benn kenn rek la am te mooy bànneex imaam Muhammad Bushayri nee na man lii ana kan mooma ñeel bi radd jimaax ci delloo ko mbàmmuk bakkan bi min xawaayatiha ci mbewte bakkan bi màmmu na ci mbewte moom daal màmmu na ci mbewte rek lay def kama yu raddu kam ni ñu delloo jimaaxul xayli mbàmmuk naaru góor bi lu jëmi ci laxab naaru góor woo xam dafa màmmu ak laxab bi ñu jàpp ko di ko ñoddi ba teg ko ci yoon wi mi na ana kan mooma ñeel delloo ma ci mbàmmuk bakkan wii ak mbewteem ba teg ko ci siraatal mustaqim ana kan moomay ñeel mu mel ni benn waaye daf ko tontu ne ko jox ko lu mu bëgg rek bàyyi ko mu mooy yàlla dina bàyyi li muy def mi ne ko fala tarumbul sakku bil maasi ci mooy kasara shahwati damuk bànneexam bul sakku mukk naan damay mooy kon bakkan wi mbewteem wi nga xam ne mu ngi koy def mbàmmuk bakkan ak mbewteem wi dina ko bàyyi mi ne bu ko bàyyi de bu ko sakku mukk net ndaxte inna taama naka ñam mu yaar fa tawkiid yu xaw wi dafay dëgëral shahwata naimi bànneex ko aju faqale koo xam ne ndonga wu faqale nga koy jox lekk suba ngoon guddee bëccëg heure bu xëyee di gën a bëgg lekk bakkan wi tamit bu fekkee ne da nga koy di ko bàyyi muy mooy yàlla daf ciy continuer mi naa kon falaa tarum bul sakku bil maasi ci moy kasra shahwati damuk bànneex inna taama naka ñam yu xaw wi dafay dëgëral shahwata naimi bànneexu aji faqale ji wa nafsu bakkan imaam Muhammad Bushayri yi mu ngi lay tasbih al bakkan mi ne bakkan daal ka tufli dafa ma ni gune nag bàyyil xel heure boo ko bàyyee muy nàmp te feraloo ko ren da ngay gis gune gu dem ba nekk punkal te feraluñ ko heure bu nekk dina yóotu weenu yaayam mi ne bakkan noonu la mel boo ko feralut heure bu nekk rek dafay bëgg radaa muy nàmp waaye boo ko feralee nga gis mu seexlu ween ba
gune lu mu bëgg nàmp nag boo ko feralee rek ay fan yi néew waa mu dëddu ween wa mina bakkan tey boo ko feralee ci mooy yàlla yi mu bàyyi ko wa nafsu bakkan ka tifli dafa mën a gune in tahmil boo ko neenalee shabba mu màgg ala xubbi rada ci bëgg nàmp waaye wa in taftimhu boo ko feralee yan fatti mu dal di fer alamaa yi wax nañ ci lu tax ñu wax ci mooy bakkan daal nu mu mel su fekkee dañuy wax ne an nafsu ka daabba bakkan daal dafa mel ni ak waruwaay te wala waa bànneex wi zimaamu am mooy noskaam wa iblis xaayu daa moo koy omat kaw teef iblis muy omat bakkan wa dunya martaaha min àddina mooy forwaayam wa iza qataata boo daggee ak zimaamu noske wi te mooy alhawa bànneex wi mina fala yati qaidu abada ak njiit ki koy omat du ñëw mu ko tëma iblis kon daal an nafsu ka dabba noonu la ko sufiyanke di léebi moom daal dafa mel ni dabba te dabba la shakka dina am nos ko woo koy nos pour man koy jiital nos ko woowu nag mooy bànneex wo te nos ko bu amee ne dina am kuy koy omat mooy iblis te daaba dina am fu muy foree mooy àddina boo dogee nag nos ko wa mina kon aji omat ji dootu ko ñëwal mukk nag te foofu nag léeg-léeg jànkuwanteeg a cheikh murabbi mu man lay génne ci yëpp mina wa nafsu bakkan ka tifli dafa mel ni gune in tahmilu boo ko neenale shabba mu màgg ala xubbi radaa ci bëgg namp wa in taftimhu boo ko feralee yan fati mu dal di fer wata moo leen cheikh daan na jooru bakkan yi def doy waar gi mu doy waar naan dahaani wa rabbi qubsu nafsi wa zuqmaha faqad sadani an xaqi rabbi shumuha makaaduha la tanqadi wa qidaacuha yuxassinu al afcaali al qabixa xukmuha bakkan daal lii la fi nekki mina man daal jommal na ma wa rabbi maa ngi gën sama borom daxani jommal na ma qubsu nafsi monog bakkan wi wa zuqmaha ak feebaru bakkan wi faqad sadani gàllankoor na ma an xaqi wali sama borom fii shumiha ci feget ma ak mbonam gi mu bon waaye maka idoha fexeeg bakkan bi daal la tanqad yi du jeex mukk wa qidaa ak warum ndaxte yu xassinu al afaali al qabih xukmuha bu ma jëfee jëf ju rafet jëf ji ñaaw mu ne ma lii jëf ju rafet la rafetal ma ko loolu la ma koy atti imaam Muhammad Busiri fasrif soppar ñi la waa bànneex tere ko bànneex wi waxaasir wëttandi koy antuwal yiw ba méngoog bànneex wi nga ne ko lu tax ma koy moytandi ko mu méngoog bànneex wi mu ne inna la hawaa naka bànneex maa lépp loo xam ne tawalla méng na ko rek ismi dana ko xalak aw yasimi wala mu ëyëbal ko mi naa kon wëttandi ko ba mu méngoog bànneex te koy tere bànneex ndaxte bakkan wóorut nga koy bàyyee ak bànneex waraaye a sàmmal bakkan bànneex wi daal nanga ko sàmm waye moom bakkan wi fil amal ci biir jëf yi saa yi ma mbolde la gis nga mbolde faw sàmmkat wi rek tiim leen bàyyi leen xel wan yéen nem nekk na moom bakkan wi istaxalat di neexlu wala istaxalat neexlu na almara caaw li fala tasumi bu ko booyel caaw li daal bu fekkee miin na ak caawa gi mina mbolde yi ni miin nañ caawa gi mina bul tax mukk na nga bàyyi leen danga leen di contrôler wala seetaane rek di leen dugg ci fuñ moomut bakkan wi tamit ne bu fekkee miin na jaamu yàlla nga bàyyi ko noonu sàmmoo ko man nay jaaraat ci mbooy wi sàmm ko rek taxaw ko ate kam xasanat bëri na ba mu rafetalee lazzatan banneex lil mari ñeel camsi qaatilat mu aji rey ko banneex daal bëri na ba mu rafetalee camsi qaatilatan mu aji rey ko min ay ji foo xamee lam yadri xamut na summa naka tooke daka poison wi fi dasami aji nekk la ci ñaay xam nga ne man nañ poisonné ñam bi poisonné naan waay wi gis nga ne seytaane bakkan wi rafetal la ko boo koy naan nu muy neexee doo xam ne poisonné mu ngi ci biir waaye booy noppi rek di dee kam xasane bëri na ba mu rafetalee lazzatan banneex mariñeel cam si qaatili mi aji rey ko min xay ji foo xamee ne lam yeddi xamut an na summa nag poisonné wi muy tooke wi fi sammi fi dasami ay nekk la ci ñaay mi naa wax sa ragalal imam Muhammad Busiri mi ne ragalal ad dasa isa mbon yi
min juu'in tukkee ko ci xiif wa min shibain ak ci regg ndaxte bu mu si ñaar yi am na ayib regg am na ayib xiif am na ayib ndaxte man ngay xiif sonal la ba tax ngay rajaxeeg boutique yi jàmbur yeeg di agressé naka noonu xiif tamit boo reggee ba jàpp ne kenn futu la doole naka noonu man ngay def loolu min afaru ba mahmasatin bëri na xiif charru moo gën a yées min a tuxami ci xiif ci fër min kon ragalal moni ci ñaar yëpp min juuin wa min shibai rubba mahmasatin charrun min a tuxami kon ndonge wi yemal foofu inna amarati naka bakkan wu may digal bi sooyi ci ñaawteef ba taxasa waarwoot bi naziri chey bi ci xëbala gaamum bi jawla wala rabi ak màggat min jëri a ngi rek riira wala adat xadawut min al fiali ci jëf aljamil wu rafet bira dayfin ngir berdeel ko gan alama góog wàcc na bira si bopp sama gayru mu'tasimin lu dit muy aji xarees law kuntu ma nekkoon aalam di xam andi naka man ma waqiruhu du ma ko wekk kadantu ma nëbb sirran mboot badaa feeñ na lii ñeel mi minu ci ma bil katami ci fuddana katam an man ana kan lii mu may ñeel bi raddi jimaay ci delloo mbambuk bakkan wi min xawaayatiha ci mbeetum wi dama yu radd kam nu ñu delloo jimaaxul xayli mbambuk naaru góor bi lu jumi ci laaf wala tarumbul sakku bil maasi yi ci moy kasara shahwatiha damuk banneex inna taama naka ñam yu xaw wii dina dëgëral shahwata naimi banneex aji faqali nafsu bakkan ka tifli dafa mel gune in tahmil boo ko neenale shabba mu màgg ala xubbi radaa ci bëgg naam wa in taftimhu boo ko ferelee yan fatti mu dal di fer wasrif sopparñil waa banneex tere ko banneex wa azir wëttadi an tuwal yow ba méngu bànneex ina la waa naka banneex lépp loo xam ne tawalla méng na ko ismi dina ko xelak aw yasim wala mu ayibal ko waraaye a sàmmal bakkan waye moom bila amal ci biir jëfi saa yi moom boldi la wa in yéendeem bakkan wi istaala di neexlu na almara caaw wi wala tasum bu ko boyel kam xasanat bari na ba mu rafetalee lazatan banneex lil mari ñeel tamsi xaatirin ma aji rey ko min ay ci foo xamee ne lam yedir xamul an na summa naka poisonné wi dasame aji nekk ci ñaay wax ca ragalal addasayi sa mbon mboni min juuin ci xiif wa min shibain ak ci regg fa rubba mahmasatin bari na xiif charru moo gën a xiis min a toxamit ci fër wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi